أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن استرشد برشدهم واستنى بسنتهم إلى يوم الدين. خدام الطريقة التجانية، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نيغي لين دي نيو دي لين زيار دي لين بالواق دي جيغلو بو باخا باخ ci gëjë gi. jot moo yombul rek jot moo yombul waaye sunu xol ak sunu xel du jóg ci xuddaam bi mukk ndax fa tabarakallah tariqa bi ñu yàlla boole daf di tariqatu ilmin wa amalin wa shukrin. tariqa la boo xam ne tariqa xam-xam la waaye tariqa liggéey la ak jëf. tariqa sant yàlla la mais sant yàlla ci nan ci nu ne, sant yàlla ci wax, sant yàlla ci jëf, sant yàlla ci julli, sant yàlla ci koor, sant yàlla ci aj, sant yàlla ci sarxe, sant yàlla ci wax lu jub. yaa ayyuha alladina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida. su ko defee tey dafa am ñaari tomb yuñ bëgg a leeral yoo xam ni wahabiyuuna yi dañ ci indi njaxas daa iman, waaye njaxas la loo xam ne xawma nu ma ko mën a léebi, xawma daw day tàbbi ci jëmb laa koy tudde wala déet. mooy léeg-léeg nit di weddi dara te fekk li muy weddi day dindi lam nekk moom, maanaam jëmmi weddi li muy weddi wala mu am ay mabadi yoo xam ne jëmmi nekkuk mabadi yooya di lu sax rek day dindi day firi seen pas-pas ñoom. masalan damay dégg njaayeen yi ñi sant njaay di tooñ njóobeen yi ne dafa am benn waay bu romb benn waay bu nekk ci garab di gor, waaye car bi mu toog lay gor. waa ji romb ko ne ko jóob waay jóob, mu ne ko yow de gañe nga ma, yow noo def ba xam ne jóob laa sant, mu ne ko sa jëf ji rek moo ma xamal ne jóob nga sant. toog cib car di gor car ba, loolu ku sant jóob rek moo ko sañ. waaye loolu ci diggante njaay ak jóob ci wàllu kal mbirum doom bàjjan, waaw ci diggante njaay ak jóob. mais jëf jooju moom la wahabiyuuna yi di jëf. maanaam dañuy toog cib car di gor car bi te jàpp ne bu car bi fàqee ñoom luñ daan. loolu nag jiddul xamaaqa mooy loolu, ndox piir mooy loolu. su ko defee tomb yi ñu bëgg a leeral daan nañ ko sax leeral mooy kullu bidaatin dalaala. dafa am rek benn partie buñ ciy jël ndax loolu moom leeral nañ ko ba mu leer nañ. maanaam baatu kullu bidaatin dalaala mooy ñoom bu yonent bi waxee ne kullu bidaatin dalaala bépp bidaa ak réer la, baatu kullu boobu dañ koy taamim. dañuy wax ne léegi benn bidaa desatul, yëpp bidaa la, yëpp dalaala la. maanaam yonent bi bàyyiwul benn bidaa yëpp dalaala la, ak cànkute la goo xam ne safara la jëme boroom. léegi nag bu fekkee loolu moo am, kon xeet wi dama dul xam ku ci dul dem safara, ndax damaa xamul ku ci dul def biddaa moo tax. waaw man daal gisuma ci xeetu yonent bi ku dul jëf biddaa. te bu fekkee biddaa yépp ak dalaala la te dalaala bu ci nekk moom safara la jëm, kon moom xeet wi moom rek la yàlla xam doy na. loolu mooy tomb bu njëkk bi. ñaareelu tomb bi ma bëgg a leeral mooy ñoom dañoo wax ne kenn du ta'wil alquran, bul ta'wil. baat bi li muy firi luxatan firee ko noona. soo ko ta'wilee ñu ne waaw yàlla xanaa daa xamul woon loolu la, lan moo ko tee làkk loola. maanaam buñ ne tabaraka alladi bi yadihi l mulk
ñu ne tabaraka alladi gàcce ngalaama ka nga xam ne almulku nguur bi yadihi mi ngi ci kattanam waaw nguur a ngi mën a saxe di mën a nekke ci kattanam ñu ne déer bi yadihi firiwul kattan li muy firi mooy bi yadihi ci loxoom dafa am loxo boo xam ne ca loxoom boobee la nguur ga nekk maanaam daal kon yàlla moom dafa am loxo boo xam ne ca la nguur ga nekk ndax ñoom dañuy tere ku ta'wil wax naa ko fi benn waaye nag ñu doon waxtaan ci wàllu bi yonent bi di wax ne yàllaa ngi ree benn jaam dama firi baat bi noonu luxatan imam Bukhari ta'wil ko wax ne jubluwu ci ree comme mbindeef buy ree mais ngërëm la ci jublu waaye ne ma yonent bi su bëggoon a wax ngërëm kon du indi baatu daxik wala ab daxik kon day daal di indi baatu ar rida ne loolu lay def kon mbir mi kenn du ko ta'wil niñ ko waxee noonu la ma ne ko léegi kon firil ma aaya bii léegi tey ngay continuer nekk ta'wil nekk jullit wala nga bañ a ta'wil nekk bu yéeféer tey ma ne ko nasullaha fa ansaahum anfusahum wala boog nasullaha fa nasiyahum ma ne ko nasullaha li muy firi mooy ñoom fàtte nañ yàlla ay gaay la yoo xam ne yàlla ne ñoom fàtte nañ yàlla fa nasiyahum ma ne ko firil fa nasiyahum te bul ko ta'wil fa nasiyahum mooy mu fàtte leen kon yàlla dana fàtte ndax ca reeja dafa waxoon ne yàlla dana ree waaye bokkul ak ñun ni ñuy ree waaw ma ne ko léegi nasullaha fa nasiyahum léegi firil yàlla dana lan yàlla dana fàtte waaye bokkul ak ñun ni ñuy fàtte ñemewul a firi aaya bi ndax ñemewul a wax ne yàlla dana fàtte te itam fasul yéene dañ ci lim wax ne ta'wil dee su ko def loolu yëpp di tegtale ak ñàkk a xam mooy bu firee aaya bi bu nee nasullaha fàtte nañ yàlla fa nasiyahum yàlla fàtte leen bu boobaa dama naan ko kon yàlla day fàtte ñemewu ko wax ndax ku gëm ne yàlla day fàtte da ngay dal di nekk yéeféer ndax yàlla du fàtte léegi nag bu ko fireewul fàtte nu mu koy firee mu ne fa nasiyahum yàlla bàyyi leen mu ne ah ta'wil nga ko di nasiya koy firiwul taraka nasiya fàtte lay firi noo ko firee nu dul fàtte da nga koo taawil moo tax laa tanha an xuluqin wa ta'ti mislahu aarun alayka ida faalta azim waykat ba dafa wax ne bul tere mbir ba noppi di ko def mu ne ndax loolu gàcce la li ngay tere kay da nga koy moytu ba doo ko def waaye ñoom dañ lay tere mbir te li ñu lay tere ñoom dañ koy def waaye nag li ci gën a reelu te di la jooyloo mooy ñoom buñ koy def duñ xam ne ñi ngi koy def mooy laa yadruuna wala yadruuna annahum laa yadruun mooy xamuñu ba noppi xamuñu ne ñoom xamuñu su ko defee ma ñëw ci li ma tax a jóg ci ñaari tomb yooyu sunu boroom dafa wax ci alquran ne kullu shay'in haalikun illa wajha sunu boroom dafa wax ne lépp day alku léppay alku illa wajhahu lu muy tekki ñun li ñu xamoon ci alwajhu bu dee ci baatu luga rek alwajhu li muy firi mooy kanam bu fekkee kanam lay firi te ñoom waxoon nañ ne ñoom dañoo wax ne yàlla dafa am tànk ne bu kenn tëwil tànk la tudd kon tànk la am ne yàlla dafa am loxo ne yàlla dafa am bët ne yàlla dafa am kanam kon bu yàlla ne kullu shay'in halikun ne lépp day alku illa wajhahu ñoom bu ñu toppee seen yoon ñoom wahabi yo tey kon dañ naan lépp day alku illa wajhahu ba mu des kanamuk yàlla ga xam nga kullu moom ñoom nee nañ la woon kullu lépp dafa làmb lépp bàyyiwul dara te léegi lépp day alku ba mu des kanamu yàlla ga te ñoom neewoon nañ yàlla am na tànk yéen a ngi may dégg newoon yàlla am na loxo léegi loxo yi yàlla bu fekkee bokkul ak kanam ga ak i tànkam léegi moom bu alku jotee moom ndax kenn ñeme naa wax ne tànk ya dana alku loxo ya dana alku ba mu des kanam ga ndax ñoom ñoo tere woon ku ta'wil ndax illa wajhahu boo ko ta'wilul kanam nga koy firee ndax wajhun kanam lay firi kon boo ko ta'wilul kanam nga koy firee te soo ko firee kanam ba pare kullu bi nga taamim ko boole ci
wax ne kullu bi moom bàyyiwul dara ndax kullu ci ñoom bépp kullu day taamim comme que bépp kullu day taamim mooy bàyyiwul dara te nee na kullu shay'in halikun lépp day alku lépp ngi ci biir mu indi genn settee daal da ciy génnee lenn daal ne illa wajhahu ba mu des kanamam ga kon léegi kanamam gi rek moo dul alku li ci des na yeneen cër yi nga xam ne ñoom sàkkaloon nañ ko ba am ci ñoom sax ñuy wax ne yàlla am na juróomi baaraam loolu damaa xamul lu leen ci xiir sax man dama koo xamul lu leen ci xiir ak fan lañ jële wax jooju jekk-jekk di wax ne yàlla am na juróomi baaraam te mais nag loolu ñoom ci seen biir dañ ciy xuloo yu metti moo tax ñoom wuute bi ñu wuute ci seen biir toll na ne wuute bi ñu wuuteeg ñun suufiya yi ñoom wahabiyuuna yi wuute gi ñu wuute ci seen biir ñoom wuute gi ñu wuute ci seen biir seeni boroomi xam-xam ci seen bopp wuute boobu toll na ne wuute gi ñu wuuteeg suufiya yi te loolu yëpp ak loolu yëpp ñoom nee nañ ñoom ñooy ahlu sunna nag bay ba ngeen xam loolu ñoom nee nañ ñoom ñoo nekk ci sunna ak seen wuute yu bari yooyu te wuute yooyu lii may wax nii sax wuute yi dana ci feeñ ndax ibnu taymiya seen sëriñ d'accordul ak ñoom ci ni ñu firee aaya bi ibnu taymiya moom dafa ta'wil wajha bi ndax moom dafa wax ne kullu shay'in halikun lépp day alku illa wajhahu mu ne ay diinahu ba mu des diineem ci mu ne aw iradatuhu wala namm-nammam du alku mukk maanaam la mu namm ca ne du alku loolu du alku wala diineem du alku nii la ko ta'wile ala kulli xaalin kon bu fekkee képp kuy ta'wil rek yow nitu biddaa nga kon ñoom seen sëriñ bi ñuy wax cheikhul islam di ibnu taymiya rahimahullah moom itam nitu biddaa la ndax mi ngi nii fekk benn aaya ci alquran mu ta'wil ko aaya bi al imam al buxaari daf koo ta'wil wax ne kullu shay'in halikun illa wajhahu yaani illa mulkahu loolu mi ngi ci sahihul buxaari ci tafsiru surat al qasas mu wax ne lépp dafay alku illa wajhahu imam buxaari ne lim ci jublu mooy illa mulkahu ba mu des nguuram gi léppay alku ba mu des nguurug yàlla gi noonu la ko imam buxaari ta'wile ñu dem ñoom seen sëriñu xadis di albani wax ci fataawam ba ne loolu weddi na loolu imam buxaari def na ko wax ne illa wajhahu di ko firee mulkahu leen nee na loolu ab jullit bu gëm yàlla du ko def maanaam kullu shay'in halikun illa wajhahu mu ne baatu illa wajhahu képp ku ko ta'wile ne illa mulkahu mu ne loolu du ab jullit bu gëm yàlla du ko def léegi may laaj imam buxaari xanaa kon du ab jullit bu gëm yàlla imam buxaari da moo def loolu al imamul buxaari moo def loolu moom moo ta'wil illa wajhahu ci illa mulkahu te ab jullit la bu gëm yàlla ndax même moom albani ci boppam wax na ne ab xadis bu ko al imaamul buxaari solo xadis boobee wér na mucc na te jéggi na pont bi waaw koo xam ne dañuy laam-laamee ak njullitam naka la mën a solo ab xadis boo xam ne day wér mucc ba noppi jéggi pont ba naka la mën a nekke kon bu doon jàpp naa ne bu doon gis na ta'wil bi ko al imaamul buxaari ta'wil kon du waxee noonu waaye ñàkk a gis ta'wil bi ko al imaamul buxaari ta'wil loolu ak gàttañ lu la ci xam-xam ci mbër moo xam ne dañoo jàpp ne moom mooy faxru zamanihi fil xadis am lu ko rëcc loo xam ne mi ngi fii nii ci saxiixul buxaari bii nii mu di ko weddi te taxqiiqu ko seet ba xam ndax loolu nekk na wala déet léegi bu may tënk damay wax ne su al albani rahimahullah su fekkee dafa wax ni illa wajhahu ab jullit bu gëm yàlla du ko ta'wile illa mulkahu te loolu ma nga ca fataawaam ba ma ne al imaamul buxaari yi de ta'wile na ko noonu te teewu koo nekk ab jullit bu gëm yàlla kon
kon ibnu taymiya mi nga xam ne moo ko tawile ay diinahu aw iradatahu léegi kooku moom ban atte lañ koy atte bu fekkee maandu am na bu dee ni illa wajhahu ku ko tawile illa mulkahu doo ab jullit bu gëm yàlla kon ku ko tawile illa diinahu aw iradatahu yow nuñ lay atte nañ wax nuñ lay atte waaw bu ñu demee ci beneen aaya ba tey nga xam ne moom sorewul ak bii sunu borom di wax ni kullu man alayha faan wa yabqa wajhu rabbik wa yabqa wajhu rabbik wa yabqa wajhu rabbik sunu borom dafa wax ne lépp lu nekk ci kaw suuf dana jeex mu ne wa yabqa wajhu rabbik lu muy tekki wa yabqa wajhu rabbik bu doon dañuy firi baat yi lugatan bañ cee tawil benn baat bu boobaa lii lay tekki wa yabqa dana des wajhu rabbik sa kanamuk borom mooy des moom rek a fi des kon ki ne woon am na tànk danaan tànk yi moom it kullu man alayha faan da koy bëgg a dugal ci liy jeex da koy bëgg a dugal ci liy jeex bu dee loxo yet da koy dugal ci liy jeex moom daal kanam gee fi des wa yabqa wajhu rabbik defe naa loolu ay firin la yoo xam ne ku koy firee alquran sax boo moytuwul booy weddi yàlla doo ko yëg tawil gi ñu doon tere ñoom wahabiyuna yi ne kenn du tawil waxee kon firé baat bu nekk firi ko lughatan mais bul ko tawil ñoom seen sëriñ tawil na ko ci majmuul fatawa wa yabqa wajhu rabbik mi ngi ko firee zaatuhu maanaam jëmmam ja moom yàlla jëmmam ja rek a fiy des waaye lu dul jëmmam ja day jeex noonu la ko tawile mais moom mi tawil lii lan moo ko tee nekk nitug biddaa comme ni ñeneen ñiy tawile nekk nitug biddaa wala bokk ñoom seeni sëriñ dañoo am sañ-sañu tawil te ñun suñuy sëriñ amuñu sañ-sañu tawil fokk loolu mooy mën a nekk bu fekkee ñoo yam ci téere bi ku tawil da ngay nekk nitug biddaa kon bu boobaa ñoom seeni sëriñ nañ leen def ay niti biddaa léegi nag mu def benn seetlu mooy kullu shay'in halikun illa wajhu bi foofu seen sëriñ ibnu taymiya daf koo tawile diinuhu ak iradatuhu wa yabqa wajhu rabbik wajhu bi mi ngi ko tawile zaatuhu kon nga gis ne tawil bi sax day topp mawaqi yi baat bu ci nekk fa mu nekk mu tawil ko tawil bu dëppoog barabam loolu duñu fi jam ibnu taymiya duñu wax ne lim wax du noonu mais sunu problème ci masala bii du sunu digganteeg ibnu taymiya waaye mi ngi ci sunu digganteeg ay taalibeem yi nga xam ne dañuy tere ku tawil nee nañ kenn du tawil kuy tawil nitug bi daa nga te ñoom seen sëriñ di tawil te seen sëriñ bi du nitug bi daa ñun loolu lañ mënta comprendre foofu la muskila bi nekk waaw kon loolu lu mat a bàyyi xel la lool sax waaw lu mat a bàyyi xel lool su ko defee am na beneen tomb bu ma doon tudd te mooy wàllu waaw beneen bi may wax mooy ci wàllu kullu bidaatin dalaala dafa mel ni dugal naa ko sax ci biir li ma doon wax bu fekkee dégg nañ ko bu baax a baax ci bi may wax kullu shay'in halikun illa wajha loolu dugal naa ko ci mais dafa am ay leeral yu ma ci bëgg a yokk ñoom dañoo am seen benn sëriñ xam nga léegi tuddal naa leen seen sëriñ bu ñuy wax ibnu taymiya tuddal naa leen seen sëriñ bu ñuy wax albani nga gis wuute bi nga xam ne moo am ci seen diggante ñaari sëriñ yooyu te des na yeneeni wuute yu baree bari ci diggante seeni sëriñ wuute yoo xam ne bari na bari goog mën naa laa wax ne lu toll ne li ñu wuutaleeg ñoom wuutale na leen ñoom lu toll ne li ñu wuutale ñu ak ñoom
ba tax ñoom ñu taxaw fële ne ñoom ñooy ahlu sunna lu toll noonu wuutale ne leen ci seen biir xaw ma nag kan moo nekk ci sunna ci ñoom pour wax la su ko defee bu ma ñëwee ci ni ñuy defee li ñuy tuddee layu anaaqi nusuus damaa xamul noonu laa koy tudde wala taxriful kalim an mawaadiihi mooy ñoom dañuy fekk benn baat boo xam ne daf leen a déranger lu jiitu baat sax xadis bu leen sonalee bu leen naree tànkal ñu ne wéru daal di koy wutal sikk daal di koy jam loolu moo leen indil seen tanaaqudaat yu bari yi ndax xadis bi da nga koy jam ndax benn raawi bu ci nekk ndax xadis bi li muy wax arrangé wu la waaye beneen raawi bi solowaat beneen xadis boo xam ne xëy na amal na arrangé na la war nga koo mën a dëngal ba mu arrangé la nga ne xadis bi wér na waaw wax naa léegi ne ñoom xadis bu leen arrangé wul li ñuy def mooy wutal ko fikk ne wérul waaw wérul xadis bi wérul te raawi bi tax ñu ne wérul sax mën naa solo beneen xadis feneen ci xadis boo xam ne bu ñu weñee loxoom mu firi liñ bëgg ñu ne xadis bi wér na loolu mooy indi tanaaqudaat yu bari yi léeg-léeg ndax tanaaqudaat yi li koy indi ay asbaab la yoo xam ne dafa limu ay asbaab la yoo xam ne dafa limu dafa am tanaaqudaat yoo xam ne loolu moo koy indi comme li ma wax léegi am ci tanaaqudaat yoo xam ne moom ñàkk a xam a koy indi mooy di woote xam-xamu xadis boo xam ne amoo ko di woote ne da ngaa xam rijaal yi te xamoo leen su ko defee da ngay jàpp kenn ci ñoom nga jarxu ko ba wax ne xadisam kenn du ko jël bu ëllëgee mu solo ab xadis bi arrangé la nga jël ko fàtte ne ki nga jarxu woon ba ne kenn du jël xadisam mi ngi ci xadis bii te jarxu woo bii loolu bokk na ci liy indi tanaqud yi mooy ñàkk a xam ak itam di commerce ci téere yi di bind di jaay di bind di génne di jaay di bind di jaay ñuy jënd nga di ci am sa koom-koom boo bindee téere fii beesaraat ko fii yokkaat ci fii bindaat fii te fekk xam-xam taxul waaye commerce tax loolu itam bokk na ci li indi tanaqudaat yu bari yi waaye li ma tax a jóg fii dëgg mooy xadiisu man sanna fil islaami sunnatan xasana ndax kullu bidaatin dalaala dafa am xadiis bu ko taxsiis comme niñ koy waxee ci ilmul usul wala waaw ilmul usul sax mooy dafa am lu ñuy wax aamun muxassas loo xam ne lu matale la waaye dañ koo taxsiis am yuñ ca setti génne ca ne yii day bokkuñ ci kullu ji yonent bi wax ne man sanna fil islaami sunnatan xasana képp ku sos ci lislaam yoon wu rafet fa lahu ajruha wa ajru man amila biha min baadihi ila yawmi alqiyamati mu ne dana am yoolu loolee mu sos ak yoolu képp ku ko ca roy ba ila yawmi alqiyamati te du wàññi dara ci yoolu ko roy ci moom mu ne nag waaye man sanna fil islaami sunnatan sayyi'a képp koo xam ne dangaa sos ci lislaam aw yoon wu bon wu ñaaw fa alayhi wizruha wa wizru man amila biha min baadihi ila yawmi alqiyamati mu ne bàkkaar boobee dana ko war ak képp ku ko roy ca yoon wa ba ila yawmi alqiyamati bi ñu seetee nag ñoom gis ne hadis bii buñ ko bàyyee nii rek dana régler problème bi ndax kon ndekete nit bu sosee am mbir di ko def balaa ñu koy mën a wax ne baax naag baaxul la mu sos dañ koy natt ci li yonent bi indi woon ndax dana déggoog moom wala déet bu déggoog moom kenn du ko mën a dàq ndax boo ko dàqee dàqaale li yonent bi indi woon kon ni ñuy ma def mooy saxal ko rek ñu seet ne hadis bi kat hadis bu wér la mënuñoo jam sanad bi amuñu feneen fuñ ko mën a jaar ñu am seen benn sëriñ bu ñuy wax ibnu usaymin ñëw dimbali leen ca waaye ndimbal la mujjul sotti
waaye dafa ñëw rek daal di jël man sanna jël baat boobu ne man sanna li muy tekki mooy man ahya ku dundal ne man ahya lay tekki maanaam bu ñu firee chatre bu njëkk bi day jub lool bu ñu fa taxawee nga defe ne wax nañ dëgg waaye dana leen di wax ñu firi chatre bi ci topp su ko defee bi mu ko firee man ahya day wax ne man ahya fil islami sunnatan xasana képp koo xam ne da ngaa dundal ci lislaam sunna bu rafet sunna boo xam ne yonent bi da ko fee bawoon waaye sunna bi ñu sàggane woon ko ba sunna bi dee nga ñëw dundal ko fa lahu ajruha wa ajru man amila biha min baadihi ila yawmi alqiyamati nangam xam nga loolu jub na su ko defee da nga kon mbir mi noonu la waaye ñu leen waaye firi leen beneen chatre bi yonent bi yemul foofu di waxul rek ne man sanna fil islami sunnatan xasanatan taxaw man sanna fil islami sunnatan sayiatan mooy lan chatre boobu ba fii may waxee yow nii firiwuñ ko ibnu usaymin firilu leen ko bi bu njëkk bi rek la leen firi maanaam genn wàllu xadis bi la firi geneen wàllu gi mu dagg ko wàcc néewul nag wérul waaye daal dagg na ko wàcc mu mel ne bokku ci nga xam ne booy jàng te teeyoo sax day mel ne wax ji fii la yem te fekk chatre bu mujj boobu ci la bokk lan moo tax mu dagg chatre boobu ndax arrangé wu leen ndax ñoom bu leen xadis daan bañ a arrangé dañuy fexe ba mu bañ a wér suñ mënula fexe ba mu bañ a wér ñu jéem a tawil gi ñuy bañ ñu jéem koo def waaw tawil gi ñuy bañ ñu jéem koo def ndax bu ñu demee ca chatre bu mujj ba dañuy wax ne man sanna fil islami sunnatan sayyi'a ku dundal ci lislaam bi sunna bu ñaaw ñu laaj la waaw lislaam dafa amoon sunna bu ñaaw bu fi yonent bi bàyyi woon sunna ba dee woon beneen waaye ñëw di ko dundal ndax yonent bi am na sunna bu ñaaw bu dee bañ koy dekkal yonent bi kañ la am sunna bu ñaaw loolu ñoom bu ñu ko firee tuuma topp leen firi wuñ ko nuñ def wàcc ko noona bañ kaa firi bàyyi ko noonu mu mel ne bokkul ci hadis bi loolu li muy tegtale ak jubadi te kii def loolu nee na moom ci moom mooy ahlu sunna kii def loolu noonu nee na moom mooy ahlu sunnati jubadi googu jël xadisu yonent bi firi genn wàll gi geneen wàll gi arrangé wu la nga dagg ko wàcc daane maa nekk ci sunna nag kon ne bu ngoon daggoon ñaari chatre yëpp xaw ma fu ngeen di nekk ndegam genn chatre bi ngeen dagg nekk ci sunna ñun ñu firi xadis bi ba mu jeex te nekkuñu ci sunna li ma leen di wax rek bidaatuhum bidaatu xayrin wa bidaatu xayrihim bidaatu shar kon xadis boobu firi mu dëng moomu ñu ko firi mënu la dem dama cee wax ak kenn ci ñoom mu ne ma sanna day firi daas na ma ne ko waaw naan ma tilaawa xaw ma lan sax baatu sanna ñëw sanna baaba si kii nan yu kenn xamul sanna day firi daas na ma ne ko waaw mu ne ma léegi bu ñu waxee man sanna mooy ku daas mooy ku beesal man jaddada loolu lay tekki waaw man maa ngi koy xaar ca chatre bu mujj ba rek man moom fii lu mu duufal dama koy yokk dama koy gën a xontale rek muy gën a duufal mooy man jaddada ku beesal ma ne ko waaw ku beesal ci lislaam sunna bu rafet da nga am yool ba ma ne ko waaw d'accord ma ne ko waaw yeggaleel xadis bi ci WhatsApp lañ doon waxante waaye ba fii may waxee yow nii yeggalewu ko moom daal ku la ne man sanna ku dundal lay firi nekk xadis bi firi ko ba mu jeex rek ñu seet ku ne la ku yeesal lay firi nekk d'accord waaye firil xadis bi ba mu jeex jërul nga naan ko firiwul loolu déedéet bàyyi nekk d'accord naa wala léegi firil xadis bi ba mu jeex ndax boo yeggee ci man sanna fil islami sunnatan sayyi'a da nga ko firee ku yeesal sunna bu ñaaw ci lislaam amul sunna bu ñaaw am na kenn ci seeni kàngam ma doon ci wax ak moom muy jéem a jubbanti waaye li wolof yi wax ne ab sàgganu kenn du ci wax nii laa defoon ndax da koy yokk sàgganu bu noppi naan nii dong laa defoon yaa ngi sàgganu waat mu doon ko defaraat fa fox musiba wax ne maanaam lislaam am na yoon wu bon ma ne ka lislaam ak yoon wu bon kon de jub ma ne ko kon de di ko yonent bi indi woon xanaa kon lislaam ju ma xamul la mais ci yonent bi indi moom lu bon amu ci waaw lu bon amu ci kat waaw lislaam bi yonent bi indi lu bon mu nekk fa di tawil di wax ay fukk ki des ak yu kenn xamul ni nga soxna Bintu Saar di waxe ay fukk ki des wax yoo xam ne amul bopp amul genn ndax dafa am loo xam ne ku ko bëgg a défendre fokk nga wax lu amul bopp amul genn
su ko defee dañuy ñëw ci baatu sanna du jar sax ñuy dugg ci sharh bi lughatan ndax xam ngeen ko sanna mooy ibtadaa tàmbali na maanaam nga ñëw tàmbali am mbir sanna mooy xatta ixtatta mooy tëral na nga ñëw tëral am mbir waaw sanna mooy yoonal na nga ñëw yoonal am mbir sanna loolu lay firi mais sanna bi nga xam ne daas na lay firi naan daas na paaka bi ñun waxuñu ne sanna mënula firi daas na paaka bi mais ku ko firee noonu wax yonent bi fii ku ko firee ci sanna bi nga xam ne daas na lay tekk yeggaleel ñu xadis bi rek waaw ñun loolu la ñuy sàkku ci yow nga yeggaleel ñu xadis bi boo ñu mënula yeggaleel xadis bi xamal ne yaa nekk ci biddaa waaw ndax waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga firee ko pirin mu bon ci tayeef loolu ci biddaa la bokk ci biddaa bu bon la itam su ko defee baatu sanna ñëw na ci yeneeni xadis gaa yi ko doon firee axya nañ kaay ñu wax ci baatu sanna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax xadis bi Buxaari yi génnee na ko dafa wax ne qaabilu awalu man sanna al qatla dafa wax ne qaabil moo njëkk a yoonal rey qaabil ba mu reyee Haabil moom moo njëkk a rey nit ci kaw suuf maanaam nit ku gàddu ngàndaay ñëw rey moroomum nitam loolu qaabil moo ko njëkk a def mu rey Haabil wa qatala qaabilu Haabil huwa alladi qatala axaahu Haabil moo ko rey léegi yonent bi wax bi mu wax ne awwalu man sanna al qatla man sanna comme que léegi moom ahya lay firi léegi nu ñuy firee xadis bi kon dañ naan qaabil moo njëkk a dundal ak rey kan moo masoon a rey ba qaabil ñëw di dundalaat loolu parce que li ñuy dundalaat mooy loo xam ne dafa amoon amatul ñu koy dundalaat qaabil moo njëkk a sos ak rey kon loolu leer na mais baat bi ñëwul foofu kese baat bi ñëw na ci beneen xadis li yonent bi wax ne qad sanna lakum muaazun fa hakada fasna'u Muaaz ibnu Jabal dafa ñëw fekk yonent bi jiitu ko ci julli mu am ay rakaa yuñ ko rawe bi yonent bi sëlmalee Muaaz daal di jóg daal di fay rakaa yuñ ko rawee yonent bi daal di wax ne qad sanna lakum Muaazun fa hakada fasna'u mu ne Muaaz sunnaal na leen maanaam wutal na leen aw yoon def leen ni mu def maanaam bu ñu leen rawatee ci julli bu imam sëlmalee mottali leen léegi xabsan na fi bu fekkee dundal na lay firi kan moo defoon lii jiitu Muaaz ba Muaaz di ñëw di dundalaat ak jëfam kon mbir mi yaakaar naa ni leer na naññi leeroon na sax bu yàgg waaye maanaam mbir mi dafa leer goo xam ne côté bu ne mën nga koo leerale maanaam mbirum biddaa côté bu ne mën nga ko faa leerale maanaam noo ko jëlee rek da nga koy mën a leeral ndax leer gi mu leer moo tax nekkul lu compliqué noo ko jëlee rek da nga koy mën a leeral su ko defee Omar ibnul Xattaab jiitu loolu sax ñoom léeg-léeg boo leen waxee lii bu ñu jaaxlee ba jaaxle léegi dañuy wut seen fasu bantu gattax rek war ka di dañal rek defe dañoo rey gone gi dañ lay indil benn xadis boo xam ne man xawma Ebola wala Sida lu mu ci def ne yonent bi nee na man ahya sunnatan qad umitat baadi nangam képp koo xam ne dangaa dekkal sunna boo xam ne dañ koo rey ci sama gannaaw waaw buñ leen mayoon xadis boobu sax wér dañ leen di laaj mooy man sanna nañ ko firee ahya te yeggale xadis bi rek amul benn problème nañ ko firee ahya dundal na te ñu yeggale xadis bi firi chatre bu njëkk bi bu ñu noppee ñu firi chatre bi ci topp nañ jéem a def loolu buñ defee loolu rek dëgg feeñ waaye xadis bii nga xam ne ñoom dañ ciy daw di ci làqu naan man ahya sunnatan qad umitat baadi xadis boobu daif la waxuñu daif la sax waaye am na ñu wax ne mawdu la faf waaw am na benn raawi bu ci nekk muy Kusayr ibnu Abdillah wala Kasiir ibnu Abdillah alxaafis al Asqalaani dafa wax ne huwa matrukun waahin kuñ wàcc la kuñ wàcc nag dañuy wàcc saadis
ab raawi buñ ko waccee nga xam ne moom kookum kenn waxatul waxam wàcc nañ ko bu soloo ab xadis boobee dañ koy wàcc aleeg moom kooku dañ koy wàcc ay waxam kenn du ko wàcc di jàppi waxam dañ koy wàcc waxam kon loolu xadis boobu kullu daa in lahu daa kon ibnu Usaymin sëriñu gaañi ni mu indee man sanna noonu mu ko doon firee ba léegi ba fi may waxee yow nii genn wàll gi la firi geneen wàll gi moom xawma kañ la ko nar a firi waaw geneen wàll gi xawma kañ la ko nar a firi mu des nag benn mbir mooy salaatu tarawih maanaam naafila gi ñuy def ci weeru koor nañ déglu li may wax bu baax de ndax ñu bari ñu ngi koy wax léeg-léeg dañ koy miin ba dootuñu ko teewlu waaye naafila gi ñuy def ci weeru koor yonent bi daf daan def bu weeru koor jotee kenn ku ci nekk def ko këram Umar ibnul Xattaab moom ñëw dal di dajale nit ñi ñëpp dajee ci jàkka yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wut benn imam bi jiite ñu julli gi def ko 2 fukki rakaa ak ñett te yonent bi daawu ko def 2 fukk ak ñett fukk ak ñett rek la ko daan def ñu def ko 2 fukk ak ñett kon moom yokku na sax li yonent bi daan def yokku na ca bi ñu noppee Umar ibnul Xattaab wax ne ni'matil bid'atu haadihi Umar ne bid'a bii day baax na bid'a bii moom est-ce que moom gaañu ne non Umar ibnul Xattaab bid'a bii muy wax ci luxa bi la dellu ban luxa ne bid'a bi ci luxa bi la dellu may laaj ci ban luxa la dellu ñoom xanaa du ñoom ñoo waxoon ne kullu bid'atin dalaala benn bid'a desul bid'a yépp dalaala la Umar ibnul Xattaab ne ni'matil bid'atu haadihi ñu ne bi Umar di wax bokku ci kon kay léegi kullu bi kon taam yi watoo ko kullu bi su fekkee dafa làmb lépp doo fi nekk naan biddaa bi Omar di wax biddaa sàngam la biddaa bële la xanaa waxuñu woon ñoom ne kullu biddaatin dalaala mooy bépp biddaa bu mën a doon ak ku ko mën di sos ak jamono ju mën di xewe dalaala la te safara la jëm xanaa du ñoom ñoo waxoon loolu Umar ibnul Xattaab mi leen gën a xam waxi yonent bi gën leen a xam lan mooy biddaa gën leen a xam luñ tereeg luñ terewul gën leen a xam luñ digleeg luñ diglewul jëf joo xam ne yonent bi daawu ko sax defe noonu faf yokku ca lim boo xam ne yonent bi daawul def lim bu toll noonu bi jëf janoo fee Omar ne ni'matil bidaatu hadihi ne biddaa bi de biddaa bu baax la est-ce que moom ñu ne bii Omar wax est-ce que moom bokkul ci bi bokkul ak yi yonent bi doon wax tane woon yi yonent bi def bàyyiwul benn biddaa loolu leer na nañ du jaar sax ma di ci sonn ndax dafa reelu jooylu waaw dafa reelu jooylu ndax ñoom ñiy wax loolu wax dëgg yàlla war nañoo yëg na dañoo gàtt xel seen wax ji reelu na jooylu na mudhikun mubkin fii aanin waahid waaw kon loolu leer na beneen bi ci des mooy ñoom dañuy wax ne yonent bi dafa waxoon ne alaykum bi sunnati wa sunnati alxulafaa irrachidin te Umar ibnul Xattaab ci alxulafaa irrachidun la bokk waaw maa ngi leen di dénk sama sunna xulafaa urrachidin nangam mais ma ne leen ñu ne kon Omar li mu jëf sunna la ndax ci xulafaa urrachidina la bokk ma ne Omar li mu def tuddeewu ko sunna waxul ni'mati sunnatu hadihi Omar waxul loolu dafa ne ni'matil bid'atu hadihi loolu la wax ndax dana fekk loo xam ne lu ñu rëbb la te safara la jëm mu di ko wooyee loo xam ne sunna la kon lay woowu nañ ko dencaat ndànk du lay weneen lay wi ñuy lay mooy non naafila gii yonent bi daan na ko def ci njëlbéen di dajale gaañi mu def ko 3 fan ba ca des ñu doon ko xaar mu xam ne mu bañ ñu farataal ko moo tax yonent bi mu jul génn waaye lii Omar def yonent bi daan na ko def mu mel ne li ñu wax daa jub ñu ne waaw dama ne Omar ibnul Xattaab naka lay fekke lu yonent bi daan def mu roy ka ca lam daan def ba noppi tudde jëf ja biddaa Umar ibnul Xattaab laa wax radiyallahu anhu ndax dana fekk jëf joo xam ne yonent bi moo ko doon def dana fekk jëf ju yonent bi daan def
moom mu ñëw roy yonent bi ci la yonent bi daan def ba noppi tuddewu ko sunna xanaa dem tudde ko bidaa ndax loolu mën naa nekk loolu mënul nekk nangu leen rek Umar ibnul Xattaab li mu doon def bidaa la waaye day bidaa bu baax ñoom nag seen kenn ci seen sëriñ yi di ibnu Usaymin xam nga tey jii tuddal naa la ibnu Taymiya tuddal naa la al Albani waaye tuddal naa la ibnu Usaymin ñoom nag dañ koo gëm-gëm goo xam ne booy damat seeni wax sax da nga leen di soof dañ koo gëm a gëm ba tabaarakallah ibnu Usaymin dafa wax ne laa yajuuzu li ahadin min annaas an yuaarida kalaam ar rasul sallallahu alayhi wa sallam bi ay kalaam dégg nga xam nga mi ngi bëgg jam Umar ibnul Xattaab te ñemewu ko waaye da ngay gis mu koy xaw a gaaruwaale tuuti ndax li Umar wax ne ni'matil bidaatu haadihi mu wax ne du dagan ci kenn ci nit ñi muy gaar waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci wax ju mën a doon waaw yonent bi waxee ba pare kenn du waxam kenn du indi wax keneen nangam di wax ba ne fala yaliqu bi Umar radiyallahu anhu wa huwa man huwa an yuxaalifa kalaama sayidi albashar muhammadin sallallahu alayhi wa sallam mu ne du dagan ci Umar ak Umar kum mën a doon du dagan ci moom ak kum mën a doon muy wuuteeg waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak di fekkub biddaa naan ko ni'matil biddaatu nee na du dagan kon Omar daal lim def daganul fii kon ci waxi ibnu Usaymin Omar lim wax ne ni'matil bid'atu hadihi foofu Omar def na loo xam ne daganul te moom xamul woon ne daganul sahaaba ya ko fekke woon kenn néewu ko li nga def daganul ñu dox ba ibnu Usaymin ñëw daal di xam affaire bi te sahaaba yi xamuñu ko kenn ci ñoom xamu ko Omar xamu ko mu xam ne Omar lim def nii daganul gaañi lii yenu na maanaa wala yenuwul maanaa waaye mu bëgg a jekk-jekkalaat li mu wax ndax xam na ne li mu wax moom ay kaas yu toj rek la mu ne bal laa budda an tunazzala al bidaa allati qaala anha Umar annaha nicmati al bidaatu ala bidaatin la takunu daaxilatan taxta muraadi nabi sallallahu alayhi wa sallam mu ne kon bidaa bii nga xam ne Umar wax na ci wax ne nicmati al bidaatu bidaa boobu dañ koo war a wàccee ci ne bokkul ak bidaa bi yonent bi doon wax ah ñu ne waaw loolu kay bokkuñu kay bokkul ak kay bidaa bi yonent bi doon wax ne dalaalatun waaye boobu yéen da ngeen a waxoon ne lépp ci dugg bàyyiwul benn biddaa ba pare wëlbati ko ne bopp Omar bii bokku ci te moom fii muy waxee lii ci al ibdaa moom dafa wax ne biddaa bi kullu bidaatin dalaala dafa matale mais wax ji muy wax daanoogul foofu mu ne biddaa bi Omar tudd ne ni'matul bidaatu bokku ci ah ana matale ga loolu mooy matale mas ngeen a gis taw boo xam ne dañ ne dafa matale nga dem ci benn tool taw bi xaaj tool bi te ñu naan taw bi matale na tool bi fenn desul te boo ñëwee genn wàllu tool bi tooyul mas ngeen a gis loolu kon defe naa ne laqad asmaatu law naadaytu hayyan kon loolu mooy mbir mi des na yeneeni mbir waaw yeneeni mbir yoo xam ne yu mataleeral la ndax xam nga ñoom li ci gën a bari su may jël benn mawdu ci mawdu yi nga xam ne ñun ak ñoom dañ cee wuute la ma ca war a wax lépp sax du ma ko wax ndax du ma ko mën a wax damay jël benn côté rek pour mu leer moo tax tey lii daan nañ ko wax di ko wax ak a waxaat mais tey dañ ko jëlaat ci beneen zaawiya boo xam ne jàpp nañ ne ci lay gën a leere maanaam leer bi buñ ko dollee ca leer ba woon nuurun ala nuurin lay doon waaw nuurun ala nuurin lay doon waaw kon su ko defee ñu ngi leen di jégalu bu baax di ñaanal majmua bi yàlla sàmm ko yàlla defal leen sutura defal leen tawfiq ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam allahumma salli ala sayidina muhammadin alfatixi lima ugliq bila shak walxaatimi lima sabaq bila rayb nasir alxaq bilxaq bila nizaa والهادي إلى صراط الله المستقيم بلا جدال وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين
walhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu